بسم الله إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده bokki jullit yi ñuy teewlu ñoo ngi leen di nuyu bi gën a sell di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu mel ni dañoo dëgmal ay bis bu am solo muy bisu ganek yonent bi ganek adduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy juddug yonent bi ñu bari ci jullit yi it di ko rafetlu di ko feetu di ko màggal. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu fonkoon lool guddi googu ba mën nañu ni ku gàmmu rek sax moom ngay toppandoo ndax moom dafa wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi mu ni dundal naa juddub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca atum asasi nag mooy 1301 ci gàddaay kon ba mu ko dalee màggal yàgg na waaye màggal juddub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci buñ koy wutal cëslaay ci diine danaa di wax ni am na ci xadis yu wér yi nekk ci Sahih Bukhari yi sax mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Màkka ñëw Madina dafa fekkoon yahood yi ñuy jàpp bisu Ashura di ko woor muy bisu fukkeelu fan ci weeru Tamxarit di ko woor mu laaj leen ana lu tax ñuy woor bis bi ñu ni ko bis bi dafay bu rëy ci noonu ndax Muusa ci la ko yàlla musale ci ay noonam defal ko ci lu bari ci ay ngëneel moo tax ñu jàppee ko bisu cant di ko sant di sant suñu borom yonente bi digal jullit yi ni leen dee leen ko woor yéen itam ndax ñeekat gënuñu leen a yaay ca Muusa may wax ni Ibnu Hajar al Asqalaani yi mi sara Buxaari day wax ci biir loolu ni kon lii dégg na ci moom ne ndekete nit ki kon bis bu ko suñu borom defalee xéewal mbaa mu musal ko ci lu mu doon ragal ndeke bis boobu mën na koo jàppee ko bés bu cant saa bu yegseetee mu def ci ay cantam ca nam ko mane te yonente bi guddi gi mu ganee àdduna mooy xéewal gi gën a rëy gu suñu borom defal jullit yi kon bés bu ñuy jàpp di ca sant suñu borom di ko ca fàttaliku rek bés boobu moo gën a yay ci ñu di ko fàttaliku ñu jàppee ko bés bu cant loolu aw déggin la wu leer wu am cëslaay bu leer ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaw léegi nag loolu mooy moom ngir ñëpp la bu dee nun nag Sëriñ Tuuba fonk gi fonkoon gàmmu ak nam ci daan taxawe ak mën naa ne moom yemale wutoon gàmmu sax rek ci bésu guddig juddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye day mel ne at mépp def koo xaaj ñaari xaaj la ko xaaj juróom benn weer yëpp mu koy julli ci yonente bi juróom benn weer yëpp mu koy tagg yonente bi kon dafa mel ne at mépp gàmmu la woon bu fekkee gàmmu mooy fàttaliku yonente bi di wax histoire pour delloo si jamono jooje ci xoli nit ñi ak wax ay melokaanam yu rafet di ko tagg ngir bëggloo ko nit ñi bu fekkee loolu mooy gàmmu kon Serigne Touba dafa mel ni guddeem yëpp gàmmu la kon nag bis bii ñu ci tànn ci at mi te mu lëng ci ni mooy guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñoon àdduna muy fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awal loolu ba tey diine moom lu ci xilaaf yi day bari waaye loolu ba tey ñu bari dañ ko wéral ci ni mooy lu wér muy fukki guddi ak ñaar ci rabiul awal jullit yi di ci dajaloo di fàttaliku yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jàng siira yonente bi buñ noppee def ay tagg fab ay bernde joxe ko man ni loolu sëriñ bi ci ñi ko jëkk a def fii ci réew mi la bokk yeesal ko fi ci façon bii ñu koy defee nun ci buntu kër sëriñ Saliou te sëriñ Seexum sëriñ Saliou jiite ko te waxoon ma benn bés ne dafa ñëw ci sëriñ Saliou benn bés sëriñ bi ne ko yow kat dañ la fee kalaame nee na ma jàpp ni yàlla bu ma def loolu noonu mu ni ma dañ maa wax ni ma seex sa moom di nañ daan gàmmoo ci njaareem lay gàmmoo kon loolu tegtal bu wóor la ci ni jamono sëriñ bi noonu lañ daan gàmmoo ci njaareem muy barsan bi te barsan bi histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci kooku résumé
daf ko cee gàttal maanaam tàmbulee ko ci gane àdduna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jëkk muy gane àdduna sax xew-xew ya ca amoon ak fi mu jaar ci ak tuut tànkam bi mu amee fukki at ak ñaar demoon saam bi mu demee ba am ñaar fukki at ak juróom la denc soxna bi mu demee ba am fanweeri at ak juróom ci la xew-xew boobee amoon ca Màkka ñu di ko tuddee xarbul fijaar ginnaaw bu loolu jàllee xelful fudul topp ci ba ni mu amee ñeent fukki at nubuwa gi ñëw bundu xataa dañ ko def ci bi muy doog a woote nubuwa gi ba tax xajatul Màkka mu jógee fi gàddaay dem Madina diir ba mu fa nekk at mu jëkk mi la ca xew atum ñaareel mi la ca xew atum ñetteel mi ba fukki at ya fa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam def ñaar fukki xasawaat ak juróom ay xare yoo xam dafa jógal boppam dem lu mat ñeent fukki saraya ak juróom-ñaar yoo xam daf ko yónnee ñu yónni teg ay ndaw ci bopp bi yooyu yëpp leeral na ko ba ni mu mottulee dina ji aayab al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wàcc ak ni mu wujjee boroomam ak la ca jot a am ci ay juyoo ci ginnaaw bi mu fi jógee jëkk ñu di ko denc ci kan ma war doon xalifa yooyu yëpp ni résumé na ko gàttal na ko ci téere boobu yi muy burd bi guddi gi ñuy muy barsan bi guddi gàmmu gi nag moom la ñuy faral di nettali noonu yi moo koy wax ci arab nag léegi bu ko defee bunt bu ma ci jël ñee jàng ab bunt ci jas bu ñee jël ab bunt ci mawaahibu ñee jàng ab bunt ci muqaddamaat lu ci ëpp bu fajar day jeex bu fajar day jot barsan bi day jeex jas bi jeex mawaahib bi jeex muqaddamaat bi jeex loolu mooy façon gàmm yi ma daan gàmmu ci njaarim bu ànd ak nag léegi nag murid yi am ci cawarte ci lépp luñ mën ci ay bernde di ko joxe di seral xoli nit ñi ngir sëriñ bi da cee digge ay digge yu kawe fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada fahtariman wa azim dafa xam ne képp koo xam ne màggal na ko ëllëg desu ko xisaab wa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wax bi ne képp ku ko màggal mel nga ni ku fekk badar waaw te loolu it lu yomb a dégg la ndax yonente bi bu fekkee bégg nga nii ci ak juddoom gëmee ko nii fàtti ko nii boo fi teewoon ba muy woote badar da nga teew loolu tax mu ne la boo ko màggali nii rek mel nga ni ku fekkee woon badar daal di soññ ñi nga xamante ne ñooy fab seen alal di ko financé ci dundal guddi googu wa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami mun léegi képp koo xam dundal fam na alalam def ko ci guddi googu yi ak donte ab dërëm la fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badri wa nasar xayran fahim mel na ni koo xam ne teewe na xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare woon ñëpp loolu lépp nii ab soññe la ci nit ki fonk guddi gi juddu yonente bi waxuñu rek nga fonk ko yam ci de waaye dalay fonk loo yonente bi sam boo fonk yonente bi mooy fonk diine ji mooy fonk diine islaam mooy bëgg yàlla mooy topp ndigal yàlla mooy topp ndigal yonente bi sam kon buntu la bu mu ubbi ngir jullit bi dugg ci ngir li yàlla bëgg ci kaw suuf mën fi am kon gàmmu loolu rek la fàttaliku yonente bi la lan la fi jàngale woon ba mën a dund diine islaam mën a dundaat yonente bi sam da ko yees ci xol nit ñi ndax nit daa gaaw fàtte moo tax gàmmu lu mat di fonk la lu mat di bàyyi xel la ci nag façon boobu ko sëriñ bi waxee te mooy di ko dundal tanzimuhu bi sunnati ni ko sëriñ Saliou leer loolu mooy dundal ko ci anam gu dëppoo ak sunna yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati lu ci topp li muxlisin ki nga xamante ni dafa amuk sellal ci li muy def te màggal ko loolu lépp dana ko ci fekk loolu lépp ab soññe la boo xamante ni léegi sëriñ bi soññe la ko ci gàmm guddi juddu yonent bi leeral na ko leeral na ku ci depp financé àllam leeral na ki nga xam ne léegi daf koo màggal ci anam ka nga xamante ni moo dëppoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu yi moo tax ñu war di ko xantewoo di ci góorgóorlu di ci taxawaay ba gën a rafet ci xeeti taxawin ci kaw noo ko mën rek nag ki mën a ñëw
di déglu siira bi ngir jëlee ca donte da caa jëlee benn jikko yonte bi ñu wax ne yonte bi ko amul yërmande la nga dégg yërmande jooju nga tàmbali koo jëfandikoo yërmande jooju su diggante lépp luy dund ci kaw suuf ndax am na benn hadis bu yonte bi sans wax nit tàbbi na aljanna ci sababu ab xaj nga xam yërmande day feeñ ci lépp la jublu wax ma wax ni guddi googu donte dangaa déglu histoire yonte bi jàng ci benn jikkub yërmande boobu mu wax sax loolu avantage ndax yonte bi dafa wax ni nit tàbbi na aljanna ci sababu ab xaj ndax dafa mar ñëw takk aw botam ci laxasaayam yoroon dugal ko ci teen bi ba mu naanee ba noppi gis xaj buy lekk bàq bi ngir mar mu xam ni xaj bii kat li ma gaaroon léegi moo ko gaar mu daal di takkaat ba bi dugaat ci biir teen bi génnee ndox jox ko mu naan suñu borom sant jëfam jooju ba tabal ko aljanna léegi ñuy bàyyi xel jikko yonente bi yi ñuy jàngale mu yërmande ñi ciy bàyyi xel yonente bi sallallahu alayhi wasallam njàmbaare gi nga xamante ni xam nañ ko ci moom njàmbaar yonente bi maanaam da daan feeñ ci du xaar ab noonam ci barab mu di ko fekk saa bu ma saa dégg ñu ne ay noon ñi ngi barab sàngam di ko waajal moom day waaj fekk leen fa ba lu ñu jóg loolu kon ab jullit dafa war a jànge njàmbaare googu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy bul xaar fenn sam noonu foo ko dégg demal ngaa takk jóge léegi ba woon ko ne ko du ma sama morom naka noonu matale couleur yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ni matale woon couleur nga xam ne kum seqal la cay manqué ci yow lay manqué waaye mu da koy matale sëkk loolu ba tey jullit bi ko war a bàyyi wala xel ci guddi juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jël jikko boobu fonk rendiwu loolu damay wax ni léegi li ñuy wax rendez-vous africain rendez-vous africain moom dëppoo ak sunna mooy rendez-vous boo ko joxee fonk bu ñu la joxee rendez-vous nga fonk ko boo ko joxee fonk ko loolu ba tey ñu koy bàyyi xel maanaam loolu rek sax ci li ñu war a gën a mën a jàngee ci guddi gàmmu ci la bokk muy jikko yooyu ñuy jàngale ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xool ko di ko jéem a appliquer ci sa bopp te jàng képp lay tekk nag ndax saxaaba yi judduwaale wuñ ko woon yonente bi dafa ñëw jàngale leen ko am na ñoo xam ne am nañ ñeent fukki at am na ñoo xam ne fanweeri at nangam am na ñoo xam ne amoon nañu lépp loolu waaye teewul dañ ko dund di bu gàtt suñu borom saxal ko ci seen i xol saxal ko ci seen i cër ba yonente bi mu fi jógee fuñ taxaw rek wóotu ko fa wóotu gu wóor nu itam taxawaay boobu dañ ci war a taxaw ndax Serigne Touba dañ daan wax ni saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine bàyyi nag ku ne xam na jege gi muy jege ak doom ci ay lépp melokaan ay nangam kon léegi lay tax ñu doon suñuy bàyyi nag ginnaaw ba mu la ko waxee ñun ñooy góorgóorlu pour doon seen i doom ñu itam mate ko sëkk ci jikko yu rafet roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko bàyyee kenn nag ndax Serigne Touba kat yonente bi bàyyiwu woon kenn maanaam dafa ñëw jël ko muy léppam kon murit bi bu mu bàyyi yonente bi kenn gënu ko yaay ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ba tey nañ koy fàttalikuwaale ci gàmm ñun ñi nga xamante ne ñooy talibé Serigne Touba di xeñtu mbooram di séentu ndimbal suñu borom lu mu jaar la ci moom loolu ni ko mag ñi daan defe bim nekkee di gàmm ba suuxat ko ci xoli murid yi gannaawam la tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha xalifa bu fi ma sa ñëw rek taxawaay bu leer nga ci taxaw ku koy wootee ak foo ko mën a wootee sax ñoom dañuy yëkkati seen ndimbal seen alal joxe ko fa ngir participer ci guddi gi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Saliou moom daanaka moom gone yu mujj yëpp moom lañ xam ci doomi Serigne Touba ndax moom lañ jamonoonteel waaye ni mu daan dundale gàmmu yaakaar naa kenn umpale wu ndax guddi gi day toog ba bët set wecc kuréel bu daaneel beneen jël kuréel bu daaneel beneen jël loolu ba jamono bi ñu toll nii jëmbat na ko ci xoli gone yi mu doon yar ba daanaka daara ju ci ne ci daara Xelkom yooyu gone ya fa nekkoon ba yeewi ko sax bu gàmmu jotee ñoom ñëpp dañuy takkatoo dem gàmmoo ji foofa di ko dundal ci xeetu dundalin woowee nga xamante ne moom la ko suñu doon dundal lépp nag lu am solo la ba tey ñu xam ko te di ko fàttalente te di ci góorgóorlu suñu kéem kàttan te xam nag lam nuy andil ak lam nuy jariñ ñu di gën a góorgóorlu di ci gën a góorgóorlu fu ñu toll waaye nag mbir mën nga koo yor ñàkk koo xam tax doo ci mën a jariñoo nañ ci war a jariñoo waaye nag fexe ba xam ko dana nu dimbale ci ñu mën ko jariñoo dëgg-dëgg kon nañ fexe ba am ci ak xam
di ko luññutu di ko xeñtu te di ci gën a góorgóorlu suñu Saliou ko mas na fa wax ne guddi gàmm na nga yemale ko guddi ga ko jëkkoon ak ko mujjoon dara jël ko ci ab jullit loolu nañ koy bàyyi xel jërëjëf